bokk julli ci borom bi subhanahu wa ta'ala def na diine l'islam mu bokk ci système yi gëna organisé wu gën ca kawé mu jël ñooñu islam da fay ñu gën tedd ci xéet yi gën ca kawé gën ca sel yalla subhanahu wa ta'ala li nga xamni ay attem la mu teer ko ay waxam ay jëfam tabaaraku wa ta'ala famu ag ci xereñ ci sagesse moy ñom baxtan la xamni kenn mënu ko seen kenn mënu ko daj kon lu yalla diglé rek lu yalla atté lu yalla wax rek ne nga dafa and ak xereñ and ak sagesse ta jam ni ak dekk yi biñu yewon mukk ndare ñu nango tellu teunku ci waxi borom bi ak atem yalla subhanahu wa ta'ala neena lepp lo xamni da ngeen ci wute lu meunti doon rek fa hukmuhu ila Allah atteba ma nga ci yalla bu ngeen delo ci yalla mu atte ko tekkale ko yalla muni fala wa rabbika watna ci sa borom ci feddeliko ni ñoom de julit ñi de la yaminuna duñu ko mukk hatta yuhakkimuka ndara ñu attelo la fi ma shajara baynahum ci dox seen digënt gannaaw gi bo atté ba paré la nga atté duñ ci am luñ cey xolaat ak luñ cey nakarlu waye dañ koy nangu nangu ca wamatu teunku ca ak teunku yalla neena ndax ñoom dañuy sakku atté ceddo moy atté bu safano ak atté yalla ak yenen tam muni kepp muni kenn gënta rafet atté ñal yalla kenn gënta rafet yalla atté lool nak day ñal ñinga xamni am nañu koluté nekku ñu dengi dengi di sik sakka ak di jixi jaxa ci seen dina yalla neena suñu leen wowe dem na fiqi wo leen ci yalla ak yonenti bi ngir ñu atté seen digënté muni da ngay gis ni ab kurel ci ñoom da naan wëñ woné gannaaw lank dem yalla mu wax ci aaji ñu top muni naka nak nek na rek waxu julit ni ñi gëm mom li rek moy seen wax moy su leen wowe ci yalla ak yenente bi ngir mu atté seen digënté dañ naan samiyana degg nañu watana top nañu amu luñ cey xolat wala amu luñ cey contester muni nak wa ulaika humul muflihun ñoñe aaji taxéñ muni kep ko xamni top nga yalla ak yenente bi nga ragal yalla ragal bu and ak xam ko taxaw ci ay diglem bayyi terem muni ñooñu dañoo nga xamni kon dañu tonu nga xamni kon dañu dañu réussir wax ñett yoon ci suratul maida muy wax ci ahlul kitab denga yahud ak nasrani ak ni salfani ak yalla yi muni wa man lam yahkum bima anzala allah fa ulaika humul kafirun wa hadni fa ulaika humul fasiqun wa hadni fa ulaika humul zalimun jël ñetti melamu melal ko ñi nga xamni dañ dul atté wo atté yalla mu ñu wéddi yalla lañ ñu mëna togn lan ñu gën topp lañ yi nak ak yu bare bare ci alquran di ay tekku yu tar ci ñi nga xamni won nañ gënaaw atté yalla kon julit bi dafa wara xamni niko yalla diglé julli digal ko wo digal ko nat azaka digal ko baaxal jëm ci ay wëjurum buy jaag jënd mu jub lu ne mu jàngal ko ko noonu la ko jàngale mu na mu atte li nga xam ne moom mooy yàlla atteloo yàlla ci mbiram nangoo womatu ci atte yàlla dégg nga nu mu ko mënee yéen a ñaare boo koy wax nit ñi maanaam julit ñi ñu ne ay julit lañ danaan la yii ngay wax fii amul sharia fii attewul sharia fii démocratie moo fi am kon sa yii bugg fi wax loolu njuumte la waaye yemul rek si njuumte mën na gën a sori lool li tax mooy njuumte mooy ni yàlla nee na ñeelul benn julit góor wala jigéen ila qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim bu yàlla ak yonente bi dogalee benn mbir digale ko ñu amaat luñ cay tànn ndigalu yàlla amul tànn dalee neex nga def neexu la nga def déedéet du lool waaw da ngay def sa kem kàttan gannaaw ba nga nangoo nangu bu ma sëkk té li ak ñakk na ngulé woné donté bi ensay day téggu ci ñakk xam ensay day téggu ci ñakk xam wayé ñakk na ngulé woné moy nga woné ni
banam fi atayal new to lolou wax la jo xamne dafa bolo dafa jara tekkale atay yalla amna lo xamni ñi yilif rew di atté di gouverner ñoo ko yalla sant ñoko mën def kudul ñom mëno ko def dafa ay tribunal wut ay juge di japp sati di japp ñi rek di tejj di ki wala nga tégal ay sanction lolou islam sant ko nit ñi mbolo nit ñi donte principe atté bi jilif bi nang ko gëm ni dëgg la gëm ni yewal ni ci bëpp jamono gëm ni mo fété kaw bëpp atté té société yi du baax lu ci atté yalla lolou mum dafa war bëpp jilif bi ci def moy amna ca sa njabot da nga yor sa kër amna lo xamni ci atté yalla mën ko taxawal sen kaw kon mëno ko bolé rek sanni ni parce que fi démocratie mo fër lolou jumté la bal mën na ag ci genn nit ci diina yentay nit ñi da nan la lolou mën ta nek fi ndax dafa am suñu mbokk yu fi nek ru ñe julit bu ko defé kon mën na ci sharia wajjo tamit manam li mutashabihat la gis nga wena shayatin la yufuna ila awliyaihi fi jadiluhum julit dafa wara wat gep wat ñu ko yalla neena yent bi neena lañ ko wax neexul ba kanam wala neexul lamu min mu set num ko contester num ko wedde ak sumi wir wiral julit du ko def julit du def lol julit bu ne ko yalla neena yent bi neena mu xamni ñoko wax dana sami'na wa ata'na sahaba yi tegal def ak ni mag ñu bax ñi ci diina ci mais julit parce que yalla lu mu teral teralu ko pour lu neex façon dedet yalla neena dina neex yent ay lol du baax asan takru shay'an wa khairu lakum wa asan tusibu shay'an wa sharu lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun yasa ngeen bëgg dara fekk baaxul yasa ngeen bañ dara fekk da ngeen bañ mo baax mun yalla mo xam yeen xamulen kon yalla bu teural ay loi du xol caprice nit ñi atul len neex dedet da koy teural ci li nga xam ni djublo tajass la neex na nit ñi neexulen bu ko defé julit bi waxe da ko wax bi ci def moy wax joju du wax ju teggu ci dara manam atté yalla taxaw ci dekk terewul nit ñi wuti ay diine dundu ci jamm bal bal xol histoire mo do nga xam histoire dafa bax histoire doomu adama la histoire humanité ki nga xam ni ci aduna bi fa lañu nekk def ben traité wala pacte de medine bi yeenentiba ali sallallahu alayhi wasallam ñewé medina fekk fa ay yahoud ay juif fekk fa ay jaamu satu xërem ño xam ni islam convaincre lu ñu nekk medina yeenentiba dafa def pacte ak ñom ñep dinañu dund ci jamm ku ne nek ci sa diine bi dund ci jamm tek ay code yu ñuy dundé sekk jam kon ku bëgg def sa bop ni la bu né sharia rek dañuy japp kuru julit ray la lolu dëgg jaxass la te ci tubab yi la jëgé pour jabolé l'islam jabolé ci sharia ba ñëpp ragal kon lolu du ay wax lolu kenn ko jangal islam ahkam ahli zimma bo démé ay téré yu mag lañ ci wax di wax nuñuy dundé ak ñu julit nan lañuy dundé ta gis nga islam dañu yakani jaxé ko tax ci dëkk yi amna fuko jaxé tax bi mais lu ëpp jaxé tax ko julit ñi dundu nak ñu julit ñi nekkando ñi gis jikko yu rafa ci nek julit ñi paru islam convaincre leen ñu nangut duggu ci islam motax islam fep parce que lu jaxé duggal ci dëkk jaxé ko fay genn bu doon jaxé dongo mo duggal islam ci dëkk yi fossé ko kon bu jekko julit ñi dañ fay genn walé islam ta amu fi islam duggu ba paré genn ko lolé woné ni manam du jati du forcé dedet abada kon wax joju julit won ko wati di wax ngir rek weddi contester li nga xamni moy sharia moy atayal ta gem ni atayal yewonatul ci sun jamono yi lol moy tumal borom bi ni lim wax ni li yalla wax du deug li yalla wax ni waman ahsana min allah hukman liqawmin yuqinun man dedet atayal gën ta rafet te yalla mom xamul wala li xew ci 21e siècle xamul won ci aduna bi tollu ba xam atté bu deppo ak dénga doomu adamé ak ko yewona wonon ab julli da ko war wax te dis nga démocratie bi ni ñi di bakko bo waxé ñu nan la c'est le meilleur des pires manam système yu yes yi bon ben baxu ci waye mom mo ci tané wax joju julli bu ko wax xana nga ñak xam ñu ngantal la waye bu tégué atté yalla ci kaw da ngay gën ci islam parce que da ngay tumal alcorane yalla li waxé atté ma gën lolu dëgg bi ci def moy xor rek ak gestu ci démocratie famu soxi ko famu balé ak yenn nit lan ak ñen ñoko tax ba ñun ñi dénga ñu jotti dénga boko sétlo rek xam ko di nga xam ni kenn ko tekkale ak atay yalla ndax mi ngi tambalé ci société grecque
grec yi rawati na deug buñu wax athen ci ay jundi at ci gannaaw de nga ñu taxawal ko fof taxawal ko moy lu jitu lolu aristocratie mo fa amon moy ña nga xamni ay nobel lañ ñoo yor kilifteefu deuk ba diko doxal ñom nak ñu ni dedet legi nañ ko tax ci ñi gëna bari ci nit ñi bu ko defé dañu def tirage au sort tan rek juroom benn jinni tek leen ci ay place ñuy atté di def li di def lele mën nañ ko mënu ñu ko suñu neew ci ta da ngay xol rek grec yoyu yeen saaru nit lañ won ay jaam ko xërum lañ won seen yalla yi ay yalla lañ ci ñoom ñu ko concevoiré yo xamni dañuy jaxaso nit ñi ñew di nan sangara di ndialo di xex di rayante di ndialo ay doom adama di am sax ay doom yo xamni genn walu yalla genn walu nit yo xamni ko gëna ñak xal ci nit ñi soko waxe ay réé da koy japp ñom loolu lañ jappon loolu lañ jëmon nga ñom ñok ball créer système bi nga xamni momay démocratie bañ seen xalaat tax yu siiw lu ni Platon di japp ni dafa bokk li ci ko créer dédé da ko contrôle bo xolé ay bindum da ngay gis na ko contrôle wa lu ci mëni xaw dem na am jamono lu mel non xawa am tamit Rome ak yene dëkk yi ba empire yoyu mak yoyu daanu Europe duggu ci li ñu wax Moyen Âge ci 5e siècle bi nga xamé ni empire romain d'occident daanu na nga xamné légui jaxass moom ku mën ta moom duma lu ma jinni ak nek ci lool nek ci Europe jinni at yoyu ay nguur am ci dëkk dëkkaan yi lekkalok jangu bi deng le pape bu am doole deng ñu ñu ndar kep peuple bi ba ak fippu am ci biir jangu bi ci 16e siècle am ñu fippu gis ni doxale mbi du ni muy ndé jaxass ba mujju dem ci kanam tuuti yeen dëkk yu melni États-Unis ak France ak yeen dëkk yi Angleterre ci ay jamono am ay fippu deng nit ñi daal di daanel les monarchies fami ya nga xamni ñoo daan jité réewé ñu daanel leen tek la nga xamni mom moy démocratie ci lañu wax tek ben luñu wax parlement nga xamni day def di dindi di teural la nga xamni mom moy ay atté ta lolu njumte bu ñëlé ci démocratie bu woné démocratie kenn mënu ko duggal ci biir islam ndax fa yalla néna inil hukmu illa lillah atté yalla rek la ñëel kudul yalla waro teur atté ñu démocratie da fay teggu ci majorité manam ñi ëpp suñu gisé ni sangara mën nañ ko naan ci démocratie mën nañ naan sangara mën nañ ko naan té lo amu ci islam islam bu jinn ni taxawé ni sangara baxna kenn ni baxul tek ko ci ay filmé ci waxu yalla ak waxu yenen ci bi ko koy am deug jinn ñi li amu ñu deug waye mboro majorité sa yalla koy gañ ci alcorane ya nga ñu ëpp ci nit ñi xamu la ya'lamu la ya'qilu la yashkurun xamuñu duñu xellu duñu sant yalla qalilun min ibadi yashkur ñu neew ñu sant yalla ñu neew qalilun ma yu'minun ñu neew ñoy gëm ci nit ñi neena yentu bi alayhi assalam bo topé ñu ëpp ci nit ñi dañ la ci kaw suuf dañ la sank ci yoonu yalla kon mbir bi du ay mbolo du ay ëppalenté du ay majorité lolu togn la waxuma la ci diiné rek way ci naxtu xel ak doomu adama tax togn la ndax buñu waré opéré nit ben chirurgien taxaw ñaar fukki dawal katu sayet taxaw ci démocratie buñu voté médecin balay daanu parce que ben voix la wala sax nga noxal ko ni fukki médecin ak juroom ñent buñu taxawé ñaar fukki jaay katu kërign taxaw lañu wax moy daanel wax médecin ndax manam démocratie mboro bu bari malay xol du xol liñu wax aristocratie wala technocratie lañu mën ak lañu am dédét du xol lool waaw ben nit ben cadeau rek lolu jumte la togn la ab julit waru ko tarlu rafet ko ba ag ci nan da koy jeral mu gatt ci bakanam day xex ngir sambu demokrasi nan la julit waxe lolu luy mbeugante ak ak yalla safa nok di naxta ya li nga xamni mom moy dine te yi bari ñu met ko wax parce que boko waxe day am fulay tax tek ci ben extremisme ba manam genre terrorisme intellectuel nga xamni do ñame wax lolu waye nit ki bi wax ci dine lay wax ngir yalla wax lim japp ngir yalla wala mu dox baña set lu neex nit ñi ak li nit ñi bëgg dégg mu koy wax dédé kon ab julit waro taxaw na né xex ci démocratie ba ci dé lu gëna néw moy fama lam yasati fa bi qalbihi moy nga xamni li kat du lu jaaru lu ñaaw la nga nakarlu ko sa xol ñaan yalla mu soppi ko loloy taxaway bu gëna néw ci julit tok japp sa ñambu manu ci sen démocratie bi lolou ab julit wara def mais nga taxaw na ci xex nangam nga gis ñen ñu
manam am populisme di askane rewo diine ay oustad bu kenn xamul taxaw di jël ay waxe yalla yo xamni manam lo tax ko djok ñen la na la islam dafa wax démocratie ndax yalla neena bu am lu shura baynahum shura du démocratie shura du démocratie Omar ibn Khattab dafa am majlisu shura ñeneen xare badar ñom la jëlone deng nga def len jotaay bi muy disontel du dogal dara du waxtan na ci ñom bo jëlé natukaay démocratie da nga nan Omar monarque la monarque parce que daw def élection kenn diko falaka folli dafa nekk ci khilafa gi ba faatu deng nga kenn do ko remplacer lool démocratie nangul ko démocratie nangul kenn tok fek jëm adak tak da fay tok yentaay ñu ñew peuple bi ñew waccu ko tek kenen kon bu jël shura nan moy démocratie shura du démocratie shura amna ci islam denga yenenbi ali sallam yalla niko wa shawirhum fil amr de disa ñom ci mbir mi mais wax ko démocratie démocratie benen réalité fenc yenen société niko xalat ñom montesquieu voltaire rousseau ay vindicatu yalla gëmu ñu ni yalla amna denga gëm na ni yalla tablette la nga gëm ni yalla ma nit ñe créer yalla pour daw jafé jafé aduna daw jafé jafé aduna ragala affronter aduna bi créer yalla ndogolu yalla ak yalla ko dogal yoy ñoo ay roy kaale ñoo du roy ka ci julit ñoo du roy ka ci julit mo gis nga sun dëkk li ci nekk ci li nga xamni ay méthode la buñ ko bëggé soppi du fi pop di tal ci lool du ko dindi delu ci diina yalla ñu ko yëndi man sama rek hatta tarji'u ila dinikum fi gelu sun diina teyeko dañuy son rek waye mbiri di fange